أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. di nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nanguñu suñu jaamu yàlla di ñëwaat rek si Al Khalifa TV di ñaan ñu gën a abonné si chaîne bi incha allah su ko defee rek tey ñu ñëw si hadiisul yawm mooy kana xamante ne dafa tissooli lam mooy waru garam ak ki nga xamante ne dégg na ko ak ki nga xamante ne dem dafa tissooli si biir julli ndax dafa war a sant yàlla kii ko dégg itam ndax da ko war a delloo loolu waaye su ko defee su waxee loolu ndax moom war na ko mu sujjóot wala du sujjóot incha allah dinañ si ñëw dañuy njëkk a ñëw si xadiis bi incha allah mu yent yàlla sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida atasa ahadukumul fal yaqul alhamdulillah wal yaqul lahu axuhu yarhamukallah fa ida qala lahu yarhamukallah fal yaqul yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. waaw moom yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xamante ne wala képp kenn si ñun ku tissooli rek na sant yàlla subhanahu wa taala na wax alhamdulillahi rabbil alamin. waaw na sant yàlla subhanahu wa taala bu tudda beneen tur budul yàlla subhanahu wa taala yàlla rek la si war a tudd si tissoole rek na tudd turu yàlla alhamdulillah. waaw sant yàlla subhanahu wa taala waa ji ko dégg wala nga xamante ne moom moo ko gën a jege bu dégg ko kooku tamit war na ko ñaanal tamit nekk yarhamukallah ngi tissoolee rek ba wax alhamdulillah rek ba na dégg ko rek yow mi ko dégg wax ko yarhamukallah moom tamit mu delloo la ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. waaw loolu mooy waru garu dana xamante ne tissooli na ak ki ko dégg. waaw kon lii nag jàngatu yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que islam lépp teggin la islam lépp teggin la amul nit ki si dundam lu muy def sa yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala yàlla subhanahu wa taala addu si mu déedéet mënu nekk moo tax lépp looy def rek am na teggin boo xamante ne moom la lay taayal muy kan yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala yàlla subhanahu wa taala laataa lay commencé si jëf ji wala si biir jëf ji lenn su la arrivé wala soo paree jëf ba pare lépp si jullit am na loo xamante ne moom la yàlla subhanahu wa taala teg pour mu koy jëfandikoo wala moom yonent bu sedd bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax bu dee si julli ndëkk borom xam-xam bi wala borom téere bi soo demee si Laxdari bi dina dégg mu ne wa man atasa fi salaatihi fala yastaghil bilhamdi wala yurudda ala man sammatuhu wala yusammit atisan fa in hamidallah fala say'a alayhi. mu ne waman atasa képp koo xamante ne tissooli na fii salaati si julli mu ne fala yastaghil bilhamdi du aajoo mi sant yàlla déedéet du aajoo mi sant yàlla parce que yaa ngi si julli mu ne jarul nay sant yàlla subhanahu wa taala mu ne tamit wala yurudda ala man sammatahu mu ne bu mu delloo koo xamante ne ndokkeel na ko ki nga xamante ne da ko wax yarhamukallah moom tamit bu mu ñaanal kooku déedéet bu mu ko def mu ne tamit wala yu sammit adisan bu mu ndokkeel tamit ka nga xamante ne mooy aji tissooli si biir julli fa in hamidallah waaye nag su ko waxee rek su sante yàlla su tissoolee ne alhamdulillah mu ne tamit fala say alayhi kooku tamit dara du ko war du si jootal dara du si joot ba'da salaam du si joot xabla salaam kooku julli bi baax na waaye nag gënul ndëkk. waaw su ko defee rek tey incha allah si xadis boobu la ñëwoon rek ki nga xamante ne dafa tissooli la mooy waru garam incha allah après yeneen faral ñëw si yeneen pour ñu xamalante suñu biir nga xamante ne mooy yenn teggin yi yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam jàngale. su ko defee rek ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala nangu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.